dar leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko direct news ubbil yéenekaay bi plus de 1426 milliards yoo xamante ni si ay recettes la douane dal dee def yéenekaay bi ne Moustapha Ba moo ngay saluer naka di rafetu bu baax a baax jéego yi nga xamante ni si douane Sénégal jot na ko def yéenekaay bi naka di ko feelu ne lu mu si doon leen naka 1426 milliards yoo xamante ni si am nañ ko ci atum 2023 Moustapha Ba naka moom na rafet na baax liggéey bi nga xamante ni si moo di soldat bu économie moom la ñu jot a def la douane naka affiche un bilan boo xamante ni si largement positif ndax la ñu jot a def ci liggéey naka rafet nañ ko bu baax a baax ministre ba leen njaboote nee na naka gis nañ ne ab jéego la boo xamante ne si rafet nañ ko ndax tolloo ko junneeka ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn milliards yoo xamante ne si récolté nañu ko ci at mii di 2024 naka Modou Moustapha Ba fintoon yi nag nee na jéego la boo xamante ne si lu ñu war a mun a rafetlu nag yéen kaay Le Point xëy na koo fësal nee naka fintoon yi résultat la boobu nga xamante ni si war nañ koo tàccu bu baax a baax douane gannaaw liggéey bu am solo bi nga xamante ne si jot nañ koo def la tax kon bu yéen kaay bu bëri naka xëy caa fësal yéen kaay bu bëri naka la ñu xëy fësal naka moo di magistrat yi nga xamante ne si dañu ko attaqué ñi nekk ca conseil constitutionnel Le Quotidien yéeni kaay dikkaat na ci UMS naka ñoom fintooni bolok la ñu def nag taxaw nañu ngir dénoncé naka ak a ñaawlu naka démarche bi nga xamante ne si lañu ko tax a jóg rek moo di fexe rek ba indi li nga xamante ne si moo di salfaañe séparation des pouvoirs la ñuy sàkku nag ci ay membre moo di ñu def naka benn say di xàccandoo di dóorandoo ndax fintooni nañu taxawee rek la ñuy jóg la ñu tax leen tax a jóg moo di fexe rek boo xajamal liggéeyu magistrat yi ndax fintooni loolu moom jàpp nañ ne tegul fenn enquête yéeni kaay dikkaat ci commission d'enquête parlementaire bi nga xamante ne si moom lañu dal dee teg ana lan la loi wax loi boobee naka Théodore Monteil ancien député nee na article 48 naka bi nga xamante ni war nañ ko ubbi ci ab commission d'enquête parlementaire naka bu assemblée nationale soxla ab information procure ñeen naka préoccupation ordre national Benno Bokk Yaakaar ne naka mënoon a bloqué boobu la initiative naka ci fukki député ak benn ak fukki ak juróom-ñett yi nga xamante ne si ñoo constitué bureau assemblée nationale moom PDS naka 3 milliards la wax fintoon nag ab pot de vin maanaam guerre boo xamante ni nemeeku nañ ko foofee ca conseil constitutionnel la tax ko naka ba seen candidat boobee naka di Karim Wade kenn validé wul naka li nga xamante ne si moo di candidature am critique yéeni kaay dikkaat naka ci boobu la installation di commission d'enquête parlementaire magistrat yi naka ñoo ngay jugé député yi ubbil yéeni kaay nee na amul benn commission parlementaire boo xamante ne am na compétence naka boo xamante ne si mun na déglu ab magistrat yéeni kaay bi mooy àddu nee na crise profonde naka moo am ci li nga xamante ne si moo di wàllu justice ab plaidoyer boo xamante ne juge Amadou Deme dën na koo def yéeni kaay bu nga xëy di ko nettali nee naka victoire premier tour Amadou Ba candidat Benno Bokk Yaakaar droit dans ses bottes foofu noonu fi ñu toon jàpp ne fi ñu toon ni daanaka élection yi dal dee jëm moom naka daanaka booy xool victoire premier tour bi nag daanaka moom la affiché boobee jamono naka li gaañ ñi bañ a dégg moom naka la tribune yi ni kay xëy fësal moo di PDS bi nga xamante ni si ñoo ngay sàkku ñu dal dee toxal li nga xamante ni si moo di élection présidentielle yi nga ni ma lan yéenekaay bi tribune xëy na koo fësal ab motion de censure boo xamante contre premier ministre naka daate koy demandé ci groupe parlementaire bi yéenekaay bi naka xëy na koo fësal ci lu yaatoo yaatu lu moom dina naqadee xam boobee jamono yéenekaay bi ne candidat principal pour la présidentielle Sonko naka ka mu tànn mooy Bassirou Diomaye Faye nee na leneen candidat yi naka vont appuyer naka yax jàpp nañ fi ñu toll naka danañ bi def programme boo xamante ne si am nañu ab seen temps d'antenne lu ci yaatu naka da ko fësal naka lu mu ci doon ne moom fi ñu toll naka xamle nag ka mu tànn rek moo di le choix acte 2 le choix yéenekaay bi ne na fi ñu toll naka projet boobee Bassirou Diomaye Faye moo ko yore moo tax Ousmane Sonko ne fi ñu toll nii waaye di topp naka bu yeboo nga topp ka ma topp leen naka te ko bee nga topp ka nga xamante ni moom laa bëgg ñu topp te moo di Bassirou Diomaye Faye ñu topp leneen ci wàllum tàggat yaram wax ci 8e de finale Sénégal Côte d'Ivoire ni ki tey ji bu 20h jotee duel la jongante boo xamante ni si dina am solo ci diggante éléphant ak ñi nga xamante ni si moo di gaynde yi diggante ñay ak gaynde place la boo xamante ni ñu ngi koy xëccoo ci quart de finale Aliou Cissé nag ne fi ñu toll nii dañoo fas yéene défendre seen titre dañu fexe rek bu la Côte d'Ivoire jëloon ci Sénégal ci atum 92 ñu delloo leen ko te tey jii lépp la leer Youssouf Sabaly in Pape Gueye out fi ñu toll nii nag yéenekaay bi neen Youssouf Sabaly dikk na waaye Pape Gueye nag fi ñu toll dafa am ay gaañu du bokk ci bile jongante man ko wuutiwaat ndam li ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg